asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi rawatina ñuy suivre IM Télé International Média TV rawatina suñu émission cercle des idées comme ni ñu ko xamee saa su nekk ñu fi dalal ndaanaanu réew mi ki ñu fi dalal tey nag dafay mel ni miin na plateau bii ñu ko dalal muy suñu frère Modou Khaye Diagne di militer ci parti bii nga xamante ni mooy SD de yoonu naataange bu Souleymane Ndiaye tey moom duñu tooñ Souleymane Ndiaye hey monsieur le maire ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu di leen wax ajuma mubarak di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak tawfeex taysir maa ngi fii tey IM Télé TV. média international c'est si waa télé bi di leen ñaanal jàmm ak xéewal que ba ma ko mënee permettre rek. ma nuyu suma waajur bu tedd bi naa ko Ameth Diagne. di ziar suma yaay booy yàlla na yeewoo illa yi na. di ko ñaanal. yàlla xare ko àjjana firdawsi di ko ñaanal sama mag Mbaalo Diagne di ko ñaanal sama goro Fatou Balde waaw di ñaanal bépp way daw bi di lay ñaanal jàmm ak xéwal di ñaanal réew mi yàlla def ci jàmm di ñaanal suñu secrétaire général monsieur Souleymane Ndiaye yàlla yokk ay ndombal tànkam ba fii ak incha allah fii ak 2029 ñu dugal ko biir palais incha allah rabbi merci. ok di nuyu waa Kër Massar yëpp nag di nuyu waa Kër Massar di nuyu waa SDD bu Kër Massar merci. jërëjëf Modou Khaye yàlla na yàlla nangu ñaan yi si suñu waajur boobu mère Thiara Fall ak suñu papa boobu yàlla yàggal ko fi papa Amath Jacques ak comme ni nga ko waxee sa goro boobu di yaayu Marème Balde Modou Khaye wax nga ko léegi seen secrétaire général Souleymane Ndiaye xam naa moom dina wax xeer yi mu koy sànni bëri na xanaa moom day transhumé comme sax ko moom lañ ko joxoon moom te Sénégal moom gis nañ ni gouvernement bu ñëw moom di nga changé poste yi ñu la joxoon daal di fay teg sa nit Souleymane Ndiaye mënul tiit moom ba démissionné wala mu transhumé. alhamdulilah ndax Souleymane Ndiaye moom yàlla dafa def depuis ba président nommé ko directeur infrastructure transport aéroportuaire ba ñu ñëwee directeur SAFCO kenn musu ko dégg si affaire de ñàkk fayda kenn musu ko dégg si ay affaire de luubal ak ay affaire de leneen ak leneen. tey ji nag wekkee nouveau gouvernement bi tàllal nañ ko loxo ça dépend. ndax loolu di jëlagu ci décision waxagu ci dara waaye pour l'instant dañoo nekk di liggéey ak suñu parti di massifier parti bi di liggéey ci parti pour samp cellule de base gi kenn xam ci loolu lañ nekk. ndax suñu bët dafa am fuñ ko teg. ki nga xamante ni moo waral gouvernement bi Ousmane Sonko ñu dëkk foofu ca Casamance te lam daan teg Ousmane Sonko metti na lool de Modou Khaye. waaw c'est normal dafa nekk ci pouvoir kenn nekkoon opposition di teg président Macky Sall ay kàddu yu ne moom foog mu génn défendre. leader am défendre président am c'est normal bu ko deful rek doon cuune te Ndiaye la sant Ndiaye ni duñu ragal. kon Souleymane Ndiaye dafa bëgg a teggi waxu président Macky Sall wéet gore wéetalu ko gore bu kenn transhumé yow nga wax ni bu ñu ko woowee ci gouvernement mu dem liggéey ak ñoom kon mu transhumé. non sans dépense yi moom laa wax. sans dépense yi moom ndax nit ku nekk sa xalaatu bopp ngay wax waaye tey jii moom jig na président jig na ko teraanga boo xam ne góob ma dina wax président te du ko def. moom du wax président. ndax sàmm coloré mënul weesu keroog ba président ñuy def passation de service foo tourné palais SDD rek ngay gis ba nit ñi fa nekkoon sax di laaj SDD kan la mooy kan moom SDD. SDD Souleymane Ndiaye yomb na parce que parti yóbbaale mosoo leen demal seen bopp ci nguur ngeen nekk balaa ñuy xam ne tekki ngeen dara mooy ngeen opposé fi mu toll nii. président nekkul seen ginnaaw kenn nekkul seen ginnaaw dañuy opposé wu de ndax instant yi commencé nañu opposé te dara xewagul ñun commencé nañu opposé te dara xewagul. ndax pour l'instant ñii nii duñ leen may dara ndax may ñoon président de la république dara ñun duñ leen may dara ndax may leen dara sax boobu neexal la waaye duñ leen may dara lépp loo xam ne ñoom ñu ngoon ko def dinañ ko def ba mu sëf ay affaire de mensonge yooyu moom duñ ko def di sosol nit ki waaye lépp loo xam ne ñoom ñu ngoon ko def ay conseil constitutionnel ak ay nangam ak nangam yëpp dañ leen koy def. waaye du jëpp. ñun suñu part dañu yar discipline dañu génn di lakk dañu génn di yàq alalu jàmbur ndax ñoom loolu lañ fi nekkee woon lakk yàq alalu jàmbur rek lañ fi nekkee woon di jaay affaire de violence pare ngeen pour opposer wu sans président Macky Sall. waaw xam nga poste DG ngeen yoroon de. xam nga SDD. waaw SDD si biir Benno Bokk Yaakaar la bokk. bokkul APR de Benno Bokk Yaakaar parti la. mais président Macky Sall moo nekkoon jiital coalition boobu. waaw parti la li ñu boole nag moom mooy lii
parti bi nag lii jeex na ñun dañuy ber suñu langue bopp di liggéey ak suñu parti. kon da ngeen di génn benn. non déclaré guñ ko waaye ñu ngi liggéey suñu parti lañ nekk di liggéey. yéen xamagoo leen foo leen. non. fi ñu teg suñu bët xamagul fu muy taxaw. xam fu ñu teg suñu bët parce que bu dee fu mu toll nii xamagoo leen foo leen jëm. alaaji wala da ngeen di sàmmaale seen poste bi ñu leen jox. direction bi saf ko. jàmba bu ñu waree dem opposition dañuy dem opposé wu. fi ñu teg suñu bët xamal la déclaration dafay yéex ba léegi 2029 pale bee lañ bëgg a Amadou Ba dugg sax déclaré nee na moom si dans les prochains jours dina wax fan la jëm. xam nga lay organiser. xam nga président Souleymane Ndiaye yàlla dafa def moo président Macky Sall ay wóllëre lañ. ay wóllëre lañ ay xarit lañu. kon décision bi muy jël rek da koy toog seggaat ko. Souleymane Ndiaye du cuune. dafa xam politique xam état lépp lu muy def rek da koy seggaat ko. kon ñun ñoo koy ñëw forcé nekk defal lii rek mu def lii déedéet day toog seggaat ko am ñu mu waxtaan am ñu mu diisool soo ko jël décision ndax mu ngi nii ba Amadou Ba nekkee di campagne ñëpp dañoo toog waa SDD di xaar Souleymane pour mu jël décision ndax dafa taxawoon ne Amadou Ba du candidat am ndax am na si raison lu tax mu demaat ba retourné waat woote waat conférence de presse ne depuis tey Amadou Ba mooy candidat am dem leen ngeen wàcc si terrain bi jàppale Amadou Ba kon lu tax mu teel a jël lu tax mu yéex a jël décision am na lu tax waaw kon nag lii nii jëlagul décision bi moom am na lu tax. est-ce que nekkul muusante boobu ngeen sacrifier président Macky Sall. muusante. mooy di def ay calcul politique dinañ ànd ak Amadou Ba duñu ànd ak Amadou Ba. non dernier moment ñu gis ngeen mobiliser ñëw te ñooñu ngeen mobiliser ñëpp gis ngeen fi résultat yi mujj. waa xam nga yàlla dafa def nag coalition Diomaye daf leen téye di leen premier. yàlla dafa def nag yàlla dafa def nag seen mobilisation boobu bu doon tekki na dara xanaa di ngeen am doole sax côté bi ngeen dëkkee. yàlla dafa def nag jàmba. ñun SDD safu sàpp si campagne yi. safu sàpp. non safu sàpp si campagne ndax lundi la LG woote conférence de presse mardi mercredi mu dem Goudomp. moom basam Goudomp la mu dem Goudomp ñi ñëpp gis nañ li ko fa teew li ko fay teew attends parce que moom seen boobu heure bu ñu demee élection ñu néewal ko fa doole non am na loo xam ne dama la ko permettre bàyyi ma eggali ba pare mooy soog a ñëw non Goudomp jarul ngeen koy bàkkoo heure boo leen demee foofu ñu néewal leen doole ci ay fan la ñu gagné département bi waaye commune bi ñoo ko gagné législative ak commune bi ñoo ko gagné loolu amul ma dem te ñëw commune bi ñoo ko man waxoon naa la may la tey jii ba élection amaatee Goudomp Souleymane Ndiaye da koy gagné te présidentielle yi amul fenn foo xam ne gagné nañ ko waaye Goudomp moom commune moo ko gagné loolu moom amul loolu sax loolu ba jaw ñu fee wax ndax ñëpp nee nañ Souleymane Ndiaye daa mel ni moom moo nekk maire Goudomp dafa mel ni Souleymane moom moo nekk maire Goudomp si gars yi kenn xamu ko Souleymane rek moo lañ xam ndax Souleymane li mu fay def ñëpp teg nañ ci seen bët ndax loolu maire la waroon waaye moom dara politique nag mu gagné maire bi waaye tekkiwu fa dara politique li amoon si maire bi li amoon si maire bi am na passé na ndax ki fa gagné liste parallèle la te gars yi juum moo tax ñu def li ñu def te ba ñu juumee gis nañ li gis nañ ndax tey ñu ngi toogaat bu démb doon tey kii mooy nekk maire dëkk bi ndax tey dafa mel ni xam mooy maire dëkk bi dafa jàppale ay ASC dafa jàppale ay équipe nawetaan dafa def loo xam ne maire moo ko woon a def sax te lu mu mën lay def lu mu mënul boo ko waxee danaan la carrément lii mënuma ko ndax moom du digge lu mu mënul moom dafay sàmm kàddoom di sàmm wóolal. ban analyse ngeen mën a def yéen SD2 xaw ma SD. SD2 Synergie pour un développement durable yoonu naataange. ci élection yi passé bëri woon na coow. ni ñu ci duggee. élection ci génnee lan ngeen ci mën a jàngat yéen parti boobu. élection yi passé. waaw xanaa yéen ñi nga xam ne mënuñu ñàkk rek ñoom ñooy wàcc di soutenir. waa Benno Bokk Yaakaar. waaye SD2 monsieur parti bi ñu bëri dañoo toog seen kër yi. demuñu baatu campagne man fii Kër Massar amul kenn fu ma séen ku séen Modou Khaya muy baatu campagne fenn. mais da ngeen a trahir ko. déedéet. président boo amee candidat benn yoon laa wàcc sur le terrain. waaw benn yoon laa wàcc sur le terrain mooy jour bi Amadou Ba di ñëw Malika. te boobu mobilisé wu ma def ma dara dama dem ak tant que responsable bu dem. mais loolu lu ko waral waaye ba jour si jotee ñi ñu war a génn nañ leen ñi ñu war a woo nañ leen ndax. yéen waa SD2 xaw ma suñu moyen de bopp. ñun ak suñu yéen kon ñi sacrifié Amadou Ba ci ngeen bokk. na leen ko sacrifié. yéen demoo leen campagne te. mais sa leader dafa taxaw publiquement ne da koy soutenir. mais mu def mobilisation bu rëy. mais bu war a dem campagne dañ ko war a jox ay moyens. dañ ko war a jox ay moyens Souleymane du candidat
Souleymane bu nekkoon candidat la day dem fépp foo xam ne coordinateur SDD mu ngi fa fépp foo xam ne SDD am na fa ba day yëkkati jox leen ay moyens waaye joxu leen ndax kon daal yéen seen politique intérêt personnel. déedéet du intérêt personnel balaa ngeen di wàcc Souleymane dagaan baatu askan bi jàppale seen candidat foog ñu jox leen xaalis. ay moyens boppam li mun def guddoom yëpp ay moyens boppam la Souleymane li mun def guddoom yëpp ay moyens boppam la na def nag ndax la kóllëre bi nga xam ne sekk nag ak président de la république ndax lu mënul ñàkk foog mu am def na ko mu ngi nii Casamance Ziguinchor SDD safu fa te Ziguinchor tamit basam la. Kaolack SDD. nga dem feneen ak feneen ba ci Dakar bi nga xam ne tey jii parrainage li ñu ko jox si parrainage rek moo ëpp li ñu ko jox si parrainage si boo jëlee si région yi waaye Dakar safuñu si sàpp. parrainage moom ndax tey jii ba jotee ay moyens fii parrainage moom. jaratul baakoo. non jar parce na que ba ñu kay joxee parrainage ba pare amul ba yan parrainage moo ko yóbbu. li la koy la yóbbu. jeex na. waaw parrainage waaw jarul baakoo kon kay waaye parrainage li mu collecté si ay parrainage waaw oui. li mu collecté si ay parrainage amul benn leader bu ko collecté si ay parrainage bu doon amul sax bu doon candidat yi nga xam ne bokkoon nañ collecté wuñ ko. ma ne parrainage moom bu doon jar na baakoo. résultat jomaay bi am ballottage nag moom. non bu doon ba parrainage li ngeen doon wax yéen waa Benno Bokk Yaakaar moo am loolu moom c'est vrai élection yi dina am ballottage. dina tolloo non élection yi ñëpp gis nañ ni mu demee ndax tey jii waa Benno Bokk Yaakaar buñ ci safoon sàpp leader Benno Bokk Yaakaar buñ ci safoon sàpp coalition Diomaye du reporter élection yi à premier tour. ah mais nañ waxante leader nu muy safee te leader ñu jël engagement ñoom ñëpp taxaw lu mel ni sa leader ñoom ñëpp taxaw ne ñu ngi soutenir président Amadou Ba. def na wareefam. waaw def na wareefam kon wàcc na baasam def na wareefam wàcc na baasam fa lañ nga xamee bu doon mooy baasam wàcc na baasam. teel a nangu nag teel a nangu day yombal amul kenn ñi fa ñëwoon ñëpp doon ko gàttoon ñi fa ñëwoon ñëpp doon ko wuy si amul kenn ku mu yëkkati 1 franc jox la teel a nangu day yombal dóor da ngeen di nangu ni xeewi ngeen Ousmane Sonko moo xew. candidat bu mu joxoñ moo gagné te loolu moo xew. non bàyyi loolu waaye Ousmane Sonko moo xew na la xewee. Ousmane Sonko dem local dafa ñëw raatale. mu ñëw législatif non ki nga fa gagné si Ousmane Sonko la bokk ñu mën a wax waaye ki fa gagné local bokk si Ousmane Sonko ki fa gagné législatif bokk si dama lay Ousmane wax Sonko rek ci taxawaayu politique. waaw dafa ñëw élection locale fexe ba am majorité bu rëy. waaw ba pare gagné poste maire fal ay maire yu bëri mu ñëw député ñu ne ko bokkoo mu fexe ba sensibiliser. waaw indi ballottage assemblée nationale lu fa musta am mu ñëw élection présidentielle di nga bokk wala du bokk. mu joxañ booyam. comme ni mu ko defee woon parcelle joxañ booyam Jamil Sané mu gagné Amadou Ba seen candidat mu ñëwaat fii joxañaat tamit booyam booy bi gagné candidat yi ne tamit kooku moom moo xew. moom moo xew. waaw loolu da nga koy wax ñi nga xam ne. seen gestion moo baaxul non loolu da nga koy wax ñi nga xam ne ay booyam ñoo gagné ñooñu waaye Souleymane Ndiaye booy Ousmane Sonko gagné wu ko. ah waaw Souleymane Ndiaye booy Ousmane Sonko Ousmane Sonko sax yabu ko wax ma la Souleymane Ndiaye. Modou Xaye suñuy analyser dañuy analyser lu positif. ki ka fa gagné gu doon suñuy analyse non déglu rek suñuy analyser si wàllu politique. waaw si wàllu politique. waaw Ousmane Sonko tekki na dara ci politique te Souleymane Ndiaye tekkiwul dara Ousmane Sonko nekk na député te loolu poste politique la da nga koy gagné. yaa ngi comprendre beneen bi si topp mooy nekk na maire Ziguinchor. waaw bi fi mu toll nii nekkoon na candidat présidentiel jël 3e. waaw yaa ngi comprendre. bi muy mujj moo nekk chef de l' opposition parce que Idriss Seck dafa dem rallier si président Macky Sall. waaw fi mu toll nii chef d' opposition kay. waaw am na parti boo non Idrissa Seck la woon. waaw non mais Idrissa Seck la woon. non élection bu ñu demee élection présidentielle. mais Abdoulaye Wade ñaata yoon jamonoy Abdou Diouf Abdoulaye Wade ñaata yoon lay ñëw dugg si biir gouvernement bi. xaaral bu duggee si biir gouvernement léegi élection bi waa ji mu génnaat. léegi dama lay wax. kan moo nekkoon chef opposition dama lay wax nga dégg. loolu yëpp mën na ci bañ a yegg. mais bu dee ci tolluwaay. nga évaluer ci wàllu politique. taxawaayu Ousmane Sonko moo gën a baax bu Souleymane Ndiaye ndax lu mu dee élection stratégique la Ousmane Sonko dem na ay élection gagné na ay poste yaa ngi comprendre. parti dem na tey moo jiite li nga xam nooy nguur gi. nekkaat na tamit chef du gouvernement. mais kooku soo ko bëggee toll ak Souleymane Ndiaye da ngay sonn tam moo xaye. d'accord parti Pastef moo jiitu parti SDD. waaw parti Pastef moo jiitu parti SDD ndax SDD 5 ans la am mu ngi soog a am 5 ans décembre bi passé lay soog a am 5 ans. waaye ñu ngi def ñu ngi en 2018 ñu ngi def si réew mi loo xam ne benn parti politique defu ko léegi nag
bu yàlla defee. yéen kenn xamu leen attends ma ñëw attends. langaamu dem ut ay poste ngeen ne. tekki ngeen dara ci réew baa ma ñëw baa ma yeggali. bu yàlla defee nag ba SDD dem élection ak turu SDD bu boobaa la ñuy xam SDD am na doole wala amul doole. élection législative dañuy dem élection législative yi bu soobee yàlla dañuy def élection locale la ñuy dem. ba élection présidentielle Souleymane Ndiaye samp dëndam incha allah rabi ku am problème ay moyens yu mu demee élection soutenir Amadou Ba kooku mën naa joxe budget bu dem élection. ay moyens déggoo may la li mu wàccee guddomp ay moyens boppam la laa la wax ay moyens boppam la. candidat bi si boppam moo woon a yëkkati jox moom mu jox ay militants am gannaaw gars yi ba ñuy joxe seen budget électoral fekk na waa SDD rangé guñu kon nag xam na waa SDD rangé guñu kon balaa mu leen di jox il faut mu xam décision bi ba pare balaa kenn di jël ndax man benn samay camarades yi woon nañ ma ne coordinateur nga Kër Massar Nord gars yi dañuy joxe ci campagne ñëwal may leen mënuma dem ndax suñu leader jëlagul décision xamaguma nan lay taxawet moom la ñuy déglu ndax ñun parti bi dañuy doxi ñu kilifa. mais nag yaa ngi léegi ba mu jëlee décision nag mais nag après nag ñun si lañ dox ak suñuy moyenu bopp ñun en personne. waaw léegi nag jour élection yi ñun ñoo jël suñuy oto waaw dem di génne ji suñuy militants ne leen dem leen voté ji. léegi moo tax li may wax mooy naka yow nga naan discipline de parti te parti bi considéré wala est-ce que parti bi doole bi mu la war a dooleel Kër Massar am na. parti ba am doole bi ñu ma woo doole Kër Massar am na kay. si naka am na. parti mu ngi lay jox ay moyens yooyu kiiwee parce que da nga ne sa moyen bopp ngay demee de. non si élection présidentielle yi laa wax. si élection présidentielle yi. waaw suñuy moyenu bopp lañ doon demee ndax ku nekk na wàcc ci base bi baat campagne ndax Souleymane dem na baati base am ndax ku si nekk day xool sa commune noo fa mën a baateree gañe fa. ñun loolu moo tax ñun ñu wàcc ak suñuy moyenu bopp pour mën a baat campagne ndax mënuñoo dem si waa Benno Bokk Yaakaar naa leen jox leen ñu te bu boobaa yabeel la suñuy wóllëre la nekk ñun nag après ñëw nañ ca gannaaw léegi nag ñëw nañ dañuy ñëw nag devant doxal. Sénégal tabu na njiitum réew. waaw ndax Bassirou Diomaye Faye mu nekk jeune comme yéen. lan ngeen di xaar yan proposition ngeen indi pour mu bañ a def erreur yi ngeen def ba ñàkk nguur gi parce que ay erreur yu metti ngeen def. ba ñàkk nguur yi lan ngeen di proposer. man su ma déggee ñu naan erreur rek. su ma déggee ñu naan erreur président Macky Sall ñu ngi koy nuyu au passage li mu def si réew mi nii amagul benn président bu ko defee. bilan matériel. non moo ci mën. non mais côté justice bi ñu bëri dañ ko ci doon mbamb. nan lañ ko si mbambe fii man mi nga xam ne tey jii su ma defal lu dul yoon man bu ma justice woowee du ma taxaw di woote wàllu. naan wuy yaay yooyu dimbali leen ma kaay leen. damaa xam ne li ma def du yoon. damay dem wuy ji ñi bokkoon ci moom daan def lu leen neex. ñu leen koy muñal te opposition bu ñu defee duñ la ko muñal. mooy ñan non Souleymane Ndiaye mosoo ko dégg si def lu ko neex. ñaata la fi nag wax. woo ay doomu aadama yu bokk ci gouvernement Macky Sall demuñu. Souleymane Ndiaye bokk si. Cour des comptes ñaata yoon la fi publier woote. Souleymane Ndiaye bokk si. waxuma waxu Souleymane Ndiaye de waa APR. man tey tout SDD laa fi ñëwee waaw. tout SDD laa fi ñëwee. jigéen ñeneen ñooñu kon léegi boo ko tooleen benn. ñeneen ñooñu non man tout SDD. kon léegi ñee rek ñoo ñaawal ñee rek ñoo luubal. commune Kër Massar Nord. coordinateur commune Kër Massar Nord. kon ñële rek ñoo luubal. waaw. waa léegi Kër Massar Nord Kër Massar Nord. xaw ma ku luubal. waa léegi waaye dama ne. waa léegi ku jël alalu jàmbur. waaw kon ni ma ko waxee woon sànq. waaw ku jël alalu jàmbur na ñëw ku jël alalu askan wi naka ñëw tegaat. ndax réew mi instant yi dañoo soxla liggéey. réew mi instant yi dañoo soxla focus liggéey. léegi Kër Massar Nord. ndax li ñu yàqule rek si année yi passé fa bëri quoi. waaw moo tax ñu ne leen yéen. ngeen proposé lan ngeen di proposé ci gouvernement bu bees bi. waaw ñu ngi ñaanal Bassirou Diomaye Faye nag jàmm Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy ñaanal jàmm ak jàmm. ndax maam Abdou Aziz Dabakh doon wax naan boo nekkee si gaal da ngay ñaan capitaine gaal bi mucc. ndax mu mucc mooy ñu ñëpp ñu mucc. dañ koy ñaanal nag ndax seen wax yi ñu doon wax yëpp bañ nekkee opposition ñu ngi toog nag di leen déglu man nag mënuguma waxagum dara. nos propositions. waaw may ma ñëw fa laa yëpp mënuguma waxagum dara tant que demagul ba si kanam. waaye li ñuy soxla lu bëri. pour mu jàppale ko si ndaw ñi soxla nañ mu wàññi dund bi. loolu ñu ngi leen siy xaar. xëyu ndaw ñi ñu ngi leen siy xaar. comme yéen da ngeen ci laaj yoon waaw. transport bi. ñu ngi leen siy xaar. xam nga loolu yëpp gars yi liggéeyaloon nañ ko. waaye dama ne économie wàllu koom-koom bi président Macky Sall réussir ci woon.
léegi xanaa di ngeen ci xaar Bassirou Diomaye Faye. président ngeen indi nag non comme président bay dundee président Macky Sall bi muy ñëw daf noonu dañuy bay dundee. waaw mais après dili ci biir baykat yi ñuy jox engrais bi ñoo xamante ni duñ ay baykat Modou Xaye xanaa nekk Sénégal léegi nag dilkat yooyu noonu dilkat yooyu nañ leen woo ñu leeral man loolu laa wax yi nga fii ku fi def na ko sudul noonu nañ la woo nga leeral ndax ñun du ñu fal nit ki nga xam ne da ngay jël alalu askan bi di ko dundee di bàyyi. kon rupture bi président Bassirou Diomaye Faye di bàyyi baadoole yi toog di bàyyi baadoole yi toog. kon rupture boobu am ngeen ba pare li leen gën a yóbbee defet bii nii. ñàkk a wàcc si askan wi la. dañoo leader Benno Bokk Yaakaar ñàkk a wàcc si askan wi la wàcc ñu si askan wi di daw askan wi di leen làqatu. waaye Souleymane Ndiaye nag gàcce ngaalaama moom dawul askan bi wàcc na si askan bi Souleymane Ndiaye ñëw na def doxantu fii Kër Massar doxantu département dafa mel ni moom Kër Massar mooy base am. mais Kër Massar Nord du base am. dafa mel non département bi laa. dafa mel ni Kër Massar mooy base am. ñëpp daw mbàbb ko. mais Kër Massar Nord def fi bës boo xam di fi def ay actes yu bëri te ay leader ñoo ko woon a def waaye Souleymane Ndiaye fii du base am waaye ay leader ñoo ko woon a def waaye di fi def ay actes yu bëri fii si département bi. non Souleymane Ndiaye nag moom dafa war a bàyyi Kër Massar moom. parce que ku mënul gañe Goudomp moom. Kër Massar mi nga xam ne am na ay borom na ko bàyyi ak yéen ñi nga xamante ni mënoo leen fi tekki dara ci wàllu politique quoi. Kër Massar Nord daanu bi sax bu ñuy wax daanu Benno bi moom Kër Massar Nord moo gën a bon moom. daanu Benno bi. ah waaw non yow xanaa gisoo résultat yi. daanu Kër Massar Nord li mu résultat yi li mu leen jox. moo yëmbal sud la su ma juumul yëmbal sud xam nga yëmbal nord. non daanu boobu kenn xaarul. yëmbal parce que dafa am lu fi yëmbal nord ci élection locale ak législative. waaw mais daa fekk nag leader yi ñoo liggéeyul. il faut dire la vérité leader yi ñoo liggéeyul. ji nga dafa jot nag mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di sonal askan bi génn bàyyi jeunes yi ñu ñëw jeunes yaa ngi fii di ramper. ah mais jaratu ko comme yéen nee jeunes yaa ngi fii di ramper comme yéen nee ngeen boo ko toolee Benno Bokk Yaakaar ndax jeunes yaa ngi da ngeen di demal seen parti bopp. non attends bokkuñu Benno Bokk Yaakaar. seen parti bopp ngeen yor bokkuñu APR. SD2 na SD2 biir Benno Bokk Yaakaar. ci coalition Souleymane Ndiaye defagul déclaration ne génn na Benno Bokk Yaakaar waxuma la bokkuñu Benno Bokk Yaakaar waaye Souleymane Ndiaye defagul déclaration ne génn na Benno Bokk Yaakaar. waaye dama ne la leader yi nga xam ne yëpp daal di koy dóor waa APR yi jàpp ni yéen seen yoon nekk si. non suñu yoon mu ngi si. waaye dama ne la gars yi fii boo génnee ñi ñu mere xam nga ñan la ñi fi nekkoon ya fi ay poste de responsabilité defuñu fi dara ñaata nit ñu la président def fi ay poste de responsabilité ah. amuñu sax fukki nit posé tuñu dara si politique ba pare jàpp alalu askan jàpp lu ñëw ñu ni ko fuuf léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy rey seen bopp ñi nga xam ne ñoom ñooy rey seen bopp sur le terrain teguñu leen fenn ñi nga xam ne ñoom ñooy rey seen bopp sur le terrain teguñu ko fenn am na ay jeunes yu nekk fii. kon dafa am responsable Benno yoo xamante ni ay jeunes yoo xamante ni dañuy jaar seen kaw di liggéey seen kaw ay responsable yu mag. ay responsable yu bokk Benno Bokk Yaakaar ji nga dafa jot jamono bii dafa jot jeunes yi osé wane seen bopp. ngeen mel ni waa Pastef. jeunes yi dafa jot jeunes yi wane seen bopp. waa Pastef moom yaa ngi dégg dañoo incarner seen leadership ba accéder au pouvoir. yéen waa Benno toppee rek ngeen nekkee woon fii ay plateforme yu bëri chaque jour ngeen créer ñii suñu nee lii lañ tudd ñeneen lii lañ tudd yéen a ëpp plateforme Kër Massar. li may wax doo ko wedd de. non Benno Bokk Yaakaar. organisation tey groupe bële ne ñii lañ tudd ñeneen ne tinee lañ tudd suba ne la tudd li may am. plateforme yi damay bañ a tooñ tudd plateforme yi. mais chaque jour ñu indi lu bees taxawaay te lépp Benno la ji nga mbooloo mooy doole. mbooloo mooy doole ji nga dit tey alaaji mën nga ñëw sama kër nekk fa 1 mois 2 mois 3e mois ji ko commencé feeñ. wala tey ñu boole ñu xaalis ak jikko commencé feeñ jikko mënul feeñ tant que xaalis boolewul ak nit. te loolu ñun sénégalais dañ ko war a génnee suñu bopp yi ndax tey bu ñu toogee di demalante di diggalante tey jii bu ay moyens génnee rek jikko commencé feeñ. loolu baaxul xagalante bi waxante lu ñaaw le loolu baaxul loolu daf ñuy yàqal waaye du ñu jëmal fenn xam nga la moo ñu amal solo fexe. ñu jaayee projet Macky Sall bi. fexe ñu jaayee li fi Macky Sall liggéey loolu moo ñu amaloon solo waaye pas ay xaxalanteeg dóoranteeg saaganteeg amul solo. ñoom nag loolu lañ fi nekkee woon ak seen responsable da ngeen doon siisante. non loolu am na. waaw kay loolu am na ndax ñu waa SDD dañ ñoo ñu siis. il faut ñun nag ñu wane suñu bopp ndax man moom damaa am sama fulla bopp. man fii Kër Massar Nord moom amul benn leader bi fi taxaw naan ma nii wala man maa ngi taxaw di imposer sama bopp ndax fulla yaa ngay may sa bopp.
waaye gars yi dañu doon wane affaire de siis ak affaire lu ne te loolu rafetul. Benno Bokk Yaakaar bu amee ndam ñun ñëpp a am ndam waaye tey jii nii. waaw fu mu mujj. bientôt incha allah rabi Souleymane Ndiaye ñu bëri dinañ daw ci kawam de. léegi fu mu mujj. ndax xam naa ne ki gënoon nekkoon seen noonu ci opposition bi ñoom ñoo accéder au pouvoir muy Pastef. waaw mu ngi noonu. parce que li ko indi mooy seen ñàkk leadership ak siisante bi ngeen doon si. ba ñu war a liggéey liggéeyuñu. ba ñu war a wàcce si terrain bi wàccu si terrain bi léeg-léeg da ngay wàcc si terrain bi yow doo fa gis sax benn leader boo xam ne mu ngi bokk biir Benno Bokk Yaakaar loolu est-ce que c'est normal. mais lan mooy seen avenir. ba pare gars yi dañoo teel a jël seen fit yi. ñan ñoo jël seen fit. waa Pastef it dañoo jël seen fit yi. waa Pastef. ñu jëlee seen fit nag. waaw yow gars yi da ngay wàcc gars yi koj leen xanaa yenn gars yi ñoom ñoo taxaw di réagir. da ngaa gis waa Pastef jël waa fitu Benno Bokk Yaakaar Kër Massar. am na fi si élection yi. élection yi dafa am na fi élection yi am na fi élection benn leader Pastef bu dëkk fii Kër Massar waa jeune leader di am fu ñuy dem waa ji koj leen naa leen da ngeen di tourné ñu ni tourné ñoom bu ñu nekkoon ay tapet dañuy tourné waaye ñoom duñu ay tapet waaye tey ji bu ñu ko defoon ñeneen dañuy dañuy daw. lan mooy seen avenir politique ci Kër Massar Nord. waaw comme da ngeen fi laaj rek ñun waa SDD ñu ngi fi nekk di liggéey. ndax man il faut dire la vérité ba élection yi passé ba ñu joxee résultat yi ba def passation. man laa concentré wu ci SDD. concentré wu ma si li nga xam ne moom mooy li waa Benno Bokk Yaakaar def ndax seen réunion bu mujj bi ma dem mooy ba noonu def seen bilan boobu laa fa mujje li si des yëpp damay concentré wu si SDD xool ni may massifier xool ni may yokkee ma si loolu laa nekk ni may yokkee doole ji ndax tey jii dama koy sant yàlla bu baax a baax tey jii SDD bu demee ba am doole fii Kër Massar gannaaw yàlla man la loolu dama koy sant yàlla bu baax waaw ndax man maa fi nekkoon SDD mu métti lool ma nekk fi SDD ñu bëri bu ñu xamee SDD xam Souleymane Ndiaye sama gémmiñ gi lañ koy déggee si ginnaaw gi nag mu ñëw nekk fi directeur SAFCO affaire nag gën a yaatu. gën a ubbeeku waaw gën a yaatu. mais bi mu ko nekkee léegi moom est-ce que moom amal na la njariñ. amal na ma njariñ. waaw dooleel alhamdulilah la quoi parce que politique dafa laaj ñu dooleel la. waaw alhamdulilah ndax tey jii. parce que tamit politique doo taxaw rek naan lu lu gaa yi soxla. lu gaa yi soxla samay koom-koom xaw ko motee dama koy woo mu def. mais loolu yomb na moo la xay. yaa ngi dégg ki ngay jox ki xaw ma dañuy joxe nu ko olof di waxee nappee jën xaw ma. waaw mais ki ngay jox nga jàngal ko ki ngay jox muy lekk. nga jàngal ko ni ñuy nappee jën neexul. alaaj nan la ñuy jàngale ñuy nappe. waaw nan la ñuy jàng daf ñuy jox mu jox la poste. nan la ñuy joxe poste moo nekkoon SAPCO. non mu jox la benn responsabilité. SAPCO mën ñu fa liggéey. kon amoo compétence boo liggéey SAPCO non SAPCO mën ñu fi liggéey ndax ñi mu fa woo jël nañ leen ñu ngi aéroport di liggéey mënu ñëw ni yor ñaari poste si biir réew mi moom xam na bu baax li muy def ñi nga xam ne ñoo nekk si biir SDD am na ay ñu mu fa jël dugal leen bi SAPCO ñuy liggéey waaye man nag ba ma koy xam en 2014 laa nekk aéroport nga xamante ak moom en 2020 ñi liggéey kon mënuma démissionner aéroport ñëw naa damay ñëw SAPCO kon c'est impossible. kon am na fu mu la doolelee. non mu ngi may dooleel pas ay man soxlawu ma poste man soxlawu ma poste SAPCO ndax tey su ma taxee naan ko poste SAPCO moo xam ne kii mu ngi bay waaram fee. non jeex na poste SAPCO moom man lenn laa doon jooy. xanaa li ñuy xaar mooy passation de service mu toll nii moom poste SAPCO moom jeex na moom. lenn laa doon jooy. mu may ma ay emploi lenn loolu laa doon loolu nag moo tax ñu ne la même yow bu la employé. waaw mu dooleel la ay nit ay jeunes yi nga xamante ni topp nañ sa ginnaaw. waaw pour seen taxawaay politique gën a jekk. waaw loolu dëgg la ndax Souleymane moom lépp loo xam ne mu ngi koy jàppale jeunes yi ak femmes yi mu ngi leen koy jàppale. il paraît que mu ngi fiy joxe ay financement di si jàppale femmes yi signé ak convention ak banque INSEP si def ay financement yu xam nga ba Kër Massar seen financement yi léegi mu yegg si moom. ba léegi. non ba ngeen daanu ci nguur financement excès bàyyi leen askan bi ngeen di dóor nag. démb lañ jox waa Mbour de. démb ngeen jox waa Mbour. démb lañ jox waa Mbour. opposé wu dina métti de. démb lañ jox waa Mbour. ma ne opposé wu dina métti de ak li ngeen tàmmoon. waa kii jot nañ. waa responsable coordinatrice Khady Bousso. jot na 10 millions. 10 millions. Diamaguène Sicap Mbao jot na 10 millions. man ba ma dugalee samay dossier si biir koor gi la yàggul
10 millions yooyu ñaata personnes lañ ci kii financé. non 10 millions dañ leen di jox femmes yi ñu liggéey. ñu liggéey. waaw pas 10 de personnes la ñuy financé. chaque femme 100 000. waaw loolu tuuti na de. non non pour premier pas la. première part. pour premier pas bàyyi la leen seen dóoru politique. déedéet loolu doo politicien Souleymane Ndiaye li muy def loolu moom du def moom du def ay affaire da ngisal. déglu nga discours président de la république. waaw déglu naa discours am monsieur Diomaye Faye. déglu naa discours am est-ce rafet que na am lool na ci yaakaar. waaw am naa si yaakaar si li mu wax. waaye dafa am foo xam ne nag gars yi ñu ngi ko fay xaar. dafa am foo xam ne gars yi ñu ngi ko fay xaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. waaw mooy kon li ma wax. xanaa ñoom tey seen gouvernement dinañ xaar. ndax am naa si moom yéen yaakaar opposition bu bees bi nga xamante ni bennoo ngeen nekkoon. dinañ xaar ngeen bañ nekk opposition boo xamante ni amoo leen solution wax rek xanaa di ngeen am solution nag da ngeen indi ay proposition di ko teg ci table. incha allah rabbi incha allah ngeen bàyyi xastante beeg xagarante bi. non maa ngi la koy wax sànq de. oui may la dinañu opposé wu ba mu saf sàpp ba mu saf ay saaga ay wax bu ñaaw ay sosol nit. loolu duñ ko def. di ngeen indi ay proposition ay taal ay yàq. opposition bu noble lañ naa def. ba ñëpp ne opposition bi mosul am si biir réew mi. loolu lañ fi nar a def incha allah rabbi duñu saaga duñu taal duñu yàq alalu jàmbur. mais président Diomaye Faye fekk na fi ay problème yooyu moom. waaw loolu après. dëgg la ci bu génnee wax mais génnagul wax waaye bis bu génnee wax. bu boobaa ñun dinañ est-ce que di ngeen nangu tëj beeg tijji bi fi amoon. ku wax sa xalaat liberté d'expression ñu tëj leen buñ leen ko bëggee def seen opposition est-ce que dina yomb. mais dafa neexul nag sa waay nga taxaw kilifa di ko saaga. non waxuñu saaga de joxe sa xalaat. déedéet ñooñu joxewuñ seen xalaat am na ñoo xam ne joxewuñ seen xalaat dañ doon wax lu leen neex mais am na ñoo xam ne dañuy toog tey seen téléphone di wax ay wax yoo xam ne amul teggin. Kaliphone ku ko fi indi woon. non ñun dañoo non man du ma waxu kooku. ah waaw non man du ma waxu kooku. kon kay bu leen ñaawal ñooñu. man ji nga. kan moo ko fi indi woon. ñun dañ ñu yar si ñun dañ ñu yar. ndax tey jii du ma mës a défendre ki nga xam ne. waaw day wax bu ñaaw ma taxaw di ko métti lu taxaw fi di ko défendre déedéet kooku bu ma wax waxu moo kooku du nitu dara. kooku du nitu dara. seen élément ñii di nekk non ñoom seen élément la waaye du ñu suñu élément président la ñun duñ suñu élément ndax ñun du suñu élément même bu nekkee seen élément man ma bokk si ñoom sax man rafetlu wu ma loolu. ndax nit ki booy wax ak ni daal. saaga yeeg xastanteeg yenn live yi mën nañ ko bàyyi. non mën ngeen gouverner daal indi ay idée jàpp ni politique association bi de la. saaga wax bu ñaaw. yàq xam nga man loolu laa dul rafetlu fu mu mënta toll loolu duma ko rafetlu. ji nga nit da ngay toll foo xam ne da ngay nekk homme d'état. xam nga nekk nante ji nga nante wala am fit du ay question taxaw di saaga. di xaste di wax bu ñaaw loolu du yëfu gentleman. gentleman mooy ngay dox yëfu gentleman di doxinu gentleman di waxeenu gentleman. ku la gis fonk la ku la gis respecté la waaye foo taxaw saaga fi mu toll ni opposant bu rafet. incha allah opposition bu changé bu bañ a mel bi fi nekkoon. incha allah rabbi waaw waaye ñi nga xam ne ay saagakat lañu woon nekkoon kon ni nga waxee. benn bokk yaakaar. ñooñu rafetlu bëri woon na ay saagakat. non dafa bëri. du benn du ñaar. ndax loolu man rafetlu ma ko. même opposant yi noonu defee tamit man yooyu rafetlu ma ko. benn ñaa nga saaga ndax tey jii ku teg sa papa doo bëgg ku ko saaga wala ku ko wax bu ñaaw ku teg sa yaay doo bëgg ko saaga ku ko wax bu ñaaw. fii maay doom keroog yow ma xiyam maay doomu diw amu fa maay sutub diw amu fa diwee sama maam diwee sama baay amu fa. kon lépp loo xam ne nit ñu ngi koy def rek nañu xalaat suñu bopp xalaat suñu bàmmeel na xam ne ñun suñu bàmmeel ndax buñ benn politicien jaral ngay wax loo xam ne ëllëg yow ma xiyaam du ñëw di la layoon man nag kenn jagaluma ko bëgg lu neex Souleymane nag du taxaw ma naan ko yàlla mu ngi lay nuyu sa gisuma yàlla non li nga xam ne nag moom laa ko xamal su lu baax loolu laa li ma ko xamal su lu bon nag dama koy téye. yéen ndaw ñi bëri woon na événement mars yi ñu bëree bëri nee nañ président Macky Sall loolu moom moo tax jeunesse bi mere ko ba mu njëkkee dégg génn dafa ne dégg naa jeunesse bi mu mel ni ba ni muy wàcc amul solution ci jeunesse bi da ngay gis ni jeunesse Sénégal am nañ jot. waaw xam nga lan la ñuy xaar ci xam nga président Macky Sall ay ministère ak ay directeur ñoo ko jàppalewul gars yi jàppale wuñu. ñu bëree président nag gars yëpp dañ ko bàyyi woon ak xeex bi daw làq ko. ba xeex bi méttee dëgg Souleymane Ndiaye moo dem ba jigee soox taxaw di def marche pacifique préfet aaye ko taxaw. ba Kaffrine sax ñu ngi doon dégg président naan nii ngeen may dugalee bu affaire yi méttee ngeen daw bàyyi ko. ngeen daw bàyyi ko. Kaffrine wax na lu mel noonu. yaa ngi dégg ñoom loolu la ñuy def
di def yoo xam ne bul comprendre bàyyi président lépp ak. léegi jeunesse bi lan ngeen di xaar président dafa sonn. président dafa sonn lu nekk dégg na ko lu nekk gis na ko te ñim amoon si ñoom yaakaar amul kenn kuñ si gis. amul kenn kuñ si dégg léegi kon li président Macky Sall nguur gi. yéen lan la ay ministre ak ay directeur waaw léegi yéen nguur bu bees bi lan ngeen leen di conseil ku liggéey ñu teg la si yoon ku liggéey la ñu dàq la si. waratul am lobby quoi biir palais bi. waaw mu bañ a am ay lobby. mu bañ a am ay pàccoo ay am jaay joxal jóg quoi déedéet. nañu teg liggéeykat yi man ji nga bu ñu waxee dëgg rek bu ñu waxee dëgg. keroog ba ñu nommé Mary Teuw Niane. si saa si laa ko estaté. si saa si laa ko estaté ndax dama xam ne Mary Teuw Niane kàngam la. waaw victime la nag. waaw ci nguuru président Macky Sall. waaw kàngam la xam moom. kàngam la kenn du ko ci napptaal. waaw léegi nag man dama bëgg. ñu def kon li nga xam ne moo fi nekkoon ñu bañ fi def ne diw ñëw na ministre la si diw moo ko fi tagboon. liggéeykat la ñu wàccee ko. war nañ xaar dem ba si biir. war nañ xool expérience bi mu am. voilà ñu boole ko ak ñoom quoi. ndax parce que affaire bi affaire mën-mën la quoi. waaw mais nekkul ni kii parti APR la bokk waaye mën na nañ ko fi bàyyi. comme ni ñu def Samba Ka. jeex na ndax mën na ndax tey jii def nañ ko Modou Khaya. sama tuwandoo ba mu nekkee directeur AIBD moom moo commencé woon travaux yi. Aminata Niane boole kaak Karim Wade. ñu commencé travaux yi ba ñu ko commencé di liggéey ba Macky Sall ñëw ak pouvoir da ko fa ñëw wàccee. dem ba si biir gis ni kii boom xam-xam la mu ko fay woowaat mu ni ko noonu waa Gabon ñoo ko mujjee récupéré aéroport bu Gabon ñoo ko mujjee récupéré. war nañu xool ci compétence xam nga di xool ci compétence ndax kooku nekk représentant ASECNA am ay diplôme yoo xam ne kenn amu ko. kon tey ji bu ñu xool ni diw si man la bokk wala diw bokk si man nañu xool liggéeykat yi. te Souleymane Ndiaye liggéeykat la. te Souleymane Ndiaye liggéeykat la. waaw te mosoo lañ ko dégg si ay affaire du ñaaw mosoo lañ ko dégg si affaire du ñaaw. kon Souleymane Ndiaye pare na pour liggéey gouvernement bu bees bi ci compétence am. non ak expérience am. Ousmane Sonko dafa taxaw ne ñun pare nañ xool képp koo xam ne loxoom setoon na. te képp koo xam ne liggéeykat la. pare nañ ko tàllal la loxo. commencé nañ ko jëmal ndax nomination yu bees yi moom. waaw am na ñu nekkoon ci nguuru Macky Sall assuré waat nañ seeni poste. jeex na loolu la ndax da ngay xool liggéeykat rek fii liggéeykat rek moo mën a doxal réew. ñu bàyyi poste politique yi. voilà ñu bàyyi poste politique poste yaama neex ak parce que Diomaye moom def na loo xamante ni c'est la première fois démissionné ci instance su Pastef. waaw loolu pour nekk président de la loolu am na solo Souleymane Ndiaye bu nekkoon président sax noonu lay def. non Souleymane tojagul fenn. bu nekkoon président sax loolu lay def. na bàyyi ba nekk maire wala mu tekki dara ci politique quoi moom. premier vice président de conseil départemental bu Goudomp. waaw nekk na ko nekk na directeur. nekk na directeur 2 fois. kooku tekki na dara jeunesse bi ba tey wuy jéegum lan la ñuy xaar ci ndaw ñi ak président bees xam ni asam soriwul dara 44 ans. 44 ans yaa ngi si nekk sa digg jeunesse. waaw ndax dañu doon wax naan suñu boppam buy samp nit dëgg. âge de 33. jëm ba 40 kon tey ñun li ñu doon jooy yàlla dimbali nañ ñu ko. mu nekk président xale. ndax booy xool ci Afrique moo nekk su ma juumul 4e xaw ma 5e. bu peesoo Ibrahima Boubacar bu Burkina. xam nga ak doomu Idriss Déby bi. xam nga ak bu Mali. moom moo si topp. kon dañ koy ñaanal yàlla rek yan bi oyof loolu. yan bi oyof loolu ndax jeunes ñu ngi siy séntu seen bopp. ndax lii combat bi combat jeunesse la woon. combat jeunesse la woon. kii ay jeunes ñoo ko fal. di xool nag fii ak 2 ans la la fi liggéey ndax maa ngi dégg jeunes yi naan bu liggéey ñoom dañuy wàccaat si tali bi. waaw parce que Sénégal contexte politique moom gëmatuñu dañuy wax Ousmane Sonko mais gëmuñu Ousmane Sonko gëmuñu Diomaye gëmuñu keneen changement lañu gëm. changement lañu gëm parce que 1960 ba léegi. ku ñëw li fi amoon moo fi am ndaata talax gi nekk ci Sénégal. moom dañu bëgg mu jóg. ñi nga xam ne gëmuñu problème mu nit mais problème mu projet de société boo xam ne dina mën a génne Sénégal. ci ñi nga xam ne nag ay dungur lañ. fu tooy ñu dakk ñi nga xam ne ay dungur lañ fu tooy ñu takk ñooñu ñan leen jël tegee leen na le ñu xool liggéeykat yi ñu teg leen ñu xool liggéeykat yi ñu teg leen ndax ñu Sénégal dafa jot ñu avancé voilà. xam ne liggéey moo fi nekk. au lieu que ndax fii politique du ay noonante du ay bañante politique. dañ ko war a def politique bu rafet quoi. waaye wax naa benn wax naa wax bu xaw a kii neexuma dama koy bañ dama koy eenal damay génn ay audio damay génn ay xam nga yooyu moom c'est la première fois quoi dafa rafetul. Abdoulaye Wade sax bi ñu fiy attaqué président Macky Sall doon ko tuumaal ci xaalis bi affaire bi tàngee ba intervention yu bëri. dafa ne leen teg leen dossier fee ngeen attaqué ko politiquement.
ndax ñooñu parce que xam nañ quoi li leen gënoon sonal mooy Benno dañu topp ay audio Ousmane Sonko dossier Adji Sarr. gis nga taluñu sax may temps pour mën a jàkkaarloo moom ci stratégique politique moom muy def ay stratégique ba génn ci. léegi nag yow ba nga nekkee concentré wu si projet si lan dossier diw ñoom ñu ngi concentré wu si leneen ñoom ñu ngi concentré wu di xool fa la ñuy fexee 2024 jëlee fi président Macky Sall. boo déggee ñoom loolu moo nekkoon seen nettali yëpp dañ ne élection 2019 yi li Ousmane Sonko dem daf leen a bett ñoo xamoon nañ depuis 2012 sa waay du dem élection. waaw Sénégal élection yoo xamante ni normal parce que dénonce yi mu doon def depuis 2005 ak yooyu bi mu ñëwee 2000 kii tamit 24 xamoon na ni du dem muy teg ay stratégie politique ba mënul dem mu ne plan A plan B ba Z far plan B ba daal di jàll. plan B bi jàll. ci nga ñoom fan la ñu woo njëkkoon a ragal ñu def leen menace Abdoulaye Wade 2009. ba Khalifa Sall gagné Dakar. lañ xamee ni nguur Abdoulaye Wade 2012 day arrêté. fii 2000 élection législative yi. gis nañ ni mu demee. benn député la doon xaar ku am majorité. Pape Diop dem. kon loolu bu amee rek ngeen xam ni présidentielle bu ñëwee nii lii di metti mooy gën a. lii di ñëw mooy gën a metti waaw lii di ñëw mooy gën a metti. kon Benno dañu liirul dara ci contexte politique bu changé. jàpp ni affaire bi xaxar la. loolu la politique léegi xalaat la quoi. non ak ay dépassé nañ foofu. dépassé nañ ay politique saaga ay politique xas ay politique wax bu ñaaw. xam nga di def ay vidéo diw moo nekk nii diw dafa ñaaw. mais mun nga bañ a bokk nit parti mais nga am sa xalaat nga jox ko nga xool dina ko jëfee wala du ko jëfee ngeen mën a toog ci benn table. loolu mooy Sénégal. Abdou Diouf Abdoulaye Wade dañ doon opposé wu. dañ doon opposé wu bu tàng jeex waaye bu ko Abdoulaye Wade tàllalee la bu ko Abdou Diouf tàllalee la ko day dem wuyu ji quoi. mais est-ce que nekkul sénégalais yi ñoo war a génnee tamit seen mentalité xam ni Modou Khaye mën naa am compétence waa maire Adama Sarr soxla ko fii Kër Massar Nord mu ñëw joxe xalaatam te du tee mi ngi gëm principe bi nga xamante ne leader am Souleymane Ndiaye lii la gëm. voilà loolu est-ce que nekkul sénégalais ñoo war a am esprit de dépassement loolu da nga koy def. ñu ni waajal ko jënd. wala dem na transhumé. voilà loolu da nga koy def ñuy waajal ko jënd waajal ko fay. yaa ngi dégg xalaat yooyu la ñu war a bàyyi. ndax ji nga nit da ngay nangu ndogalu yàlla. yàlla lu mu def rek def na ko démb. Souleymane Ndiaye da koy faral di wax naan yàlla mooy fal nguur. ku bëgg yàlla moo lay fal. keroog ba ñuy joxee résultat yi ba Amadou Ba woowee Diomaye félicité ko. publication boobu dama ko dugal suñu panel. am ñuy fippu. naan man dañ ma fay dañ ma lii dañ ma laa xam nga damay manipuler. nit da ngay nangu ndogalu yàlla quoi. kon ndax bu résultat yi ba mu commencé wadd. ba mu commencé wadd ngeen xam ni bay woy na mbuus. gars yi nañu xoole leneen. léegi Amadou Ba nag c'est l'homme d'état. Ousmane Sonko la ñu def chef de gouvernement muy ministre. ku xamoon Ousmane Sonko ak taxawaayam ak ni mu nekkee woon impôt est-ce que mën nañu xaar erreur bii doon am ci yenn gouvernement yi mu am ci gouvernement bu Ousmane Sonko. erreur yi doon am ci gouvernement yi est-ce que erreur doon na am. ak jox ay ministres yoo xamante ni dafa mel ni sax li ñu leen dénk xamuñu ko way d'accord ñu ngi koy maa ngi dégg gars yi naan liggéeykat la. maa ngi dégg ay rumeur gars yi naan lu tax gars yi bañ a dugg ci gouvernement bi Ousmane Sonko waaye liggéeykat la nangam liggéeykat la nangam instant yi dañoo nekk di tâtonner rek. waaye li ma mën a wax ba wax ko mooy Ousmane Sonko li muy wane ne ko continuer di wane. kon yow da nga jàpp ne ni publication liste bi yeex nii dañuy tâtonner amaguñ fu ñuy taxaw. non amaguñ fu ñuy taxaw. ñu compétence li ñu bëgg nag moo taxay gouvernement bii di ñëw ñu compétence. lu compétence la ñu bëgg waaw mais lu compétence la ñu bëgg. mais warul gaaw lu compétence. dañu war a toog xool ki ngay jox nga xool ba xam loxoom set na wala setul. mais yow koo yàgg liggéey sa biir parti nekk sa biir parti nga yàgg liggéey ak moom kooku mën nga xam kii loxoom set na wala loxoom setul. kon yéen da ngeen jàpp ni waa Pastef ñoo bëgg a àkki moo affaire yi. non koo yàgg liggéey la ñu loolu si gouvernement bu dee Ousmane Sonko day jël rek waa Pastef jox leen gouvernement bi tamit ñoom dañ ñëwoon système bi. waaye instant yi ñi ma gisagum ñooñu bokkoon nañ ci système bi. waaw mais si anti système bi ñu wax thème politique la. waaw mais tamit nit mënoon na bokk ci système bi te loxoom set. waaw loolu man maa la koy wax fii sax. may la ñun borom xam-xam yi lañ soxla. léegi yéen bu dee. borom xam-xam yi lañ soxla yéen bu dee ñoom ay borom xam-xam lañ te jubaloon nañ
ci nguuru président Macky Sall ñu jox leen ngeen ne voilà gars yi dañoo jox waa système bi kon kay yéen li ngeen di wax gëmoo leen ko. non man boobu xam-xam yi laa soxla man pas ñi nga xam ne dañuy wax bu ñaaw ak wax bu bon ak nangam dañuy tax ne ñooñu laa soxla ñu jox leen ñu liggéey waaye pas ay Baara Ndiaye ak ay Mara Niass ak ñooñu moom duñ leen jox benn poste de responsabilité. ñooñu moom séentuwuñu poste ndax ñooñu yor seen liggéey moom wax dëgg yàlla di liggéey. ba élection yi pare liggéey lañ yor duñ ay sëriñ. nekk ni ay ñaankat ay fajkat dóor la ñuy faj. di dóor ay dóor la ñuy faj. yéen daal fi mu toll nii yéen waa dem ba affaire yi doxatul ñu ne léegi affaire yi doxatul léegi nañu dugg léegi ci politique commencé wax di kii ama nit moo am man Sénégal boo leen amoon taxawaay politique boo leen taxawaay politique doo leen daal Ousmane Sonko deful de Ousmane Sonko ma ne moom xam na bu baax moo tax ñu laaj leen ak Diomaye ñu laaj leen bu baax li Ousmane Sonko doon wax sénégalais yëpp est-ce que mën nañu xaar gouvernement bu ñàkk compétence comme yi fi jàlloon non bii di ñëw man gëm naa ni ñoom dinañ avancer quoi yan kàddu ngay tànn technicien mu may signaler li ñu amoon ci waxtu jeex lan ngay pare pour Kër Massar Nord daan nañ gis nga fiy def ay social waaw incha allah rabi koor gi dinañ ko def. astafurlah korité bi dinañ ko def. waaw incha allah dañuy séddale soble pomme de terre. dinañ ko def bu si yàlla ànd ak yeneen tam. ba am na ay quelques ginaar yoo xam ne tamit ñu ngi koy réserver. waaye pas tellement bëriwul noonu. waaye kon. mbaa ñun waa EMTL dinañ ci am ku ko dégg rek ku ko dégg xam ne. mbaa ñun waa EMTL dinañ am ci ginaar yi. maa ñun non yéen moom am naa après beneen yoon rek. parce que tàmm ngeen yéen politiciens yi ñoo leen defal promotion waaye boo leen séddale dafa mel ni seeni responsable ngeen di gën a sédd ka journaliste yeeg télé yi. non. Voilà. li di ñëw après dina baax. ñi gisoon nañ tamit da ngaa amoon mouvement boobu fu mu toll. waaw mouvement bi ñu ngi dox ba léegi. les jeunes volontés ñu ngi dox ba léegi ñoom ñu ngi seen kii. waaye dafa am les jeunes volontés. ñi nga xam ne tey jii ñoom ànd ñoo Macky Sall. Modou Xaye moo leen ñor. man dama lañ koy nangul. ñoom Modou Xaye kase moo leen ñor. tey boo leen waxee waxu Souleymane dañ naa ñun gëmuñu Souleymane ñun yow lañ gëm. à part action ñun bokkuñ si ay panel Souleymane muy koor gi si kii bi korité bi lan ngeen dëgg ma laat. waaw am na ay programme yu nekk suñu kanam. ñu ngi si waxtaan ak staff bi. xam nga gars yi am nañ réunion bu mag bu ñu war a def fii si départ si commune bi. man maa ko war a woote réunion boobu AG lay ndokk. xam naa bu boobaa nañ leen si invité ngeen ñëw. incha allah zone de recasement. loolu bëgg nañ ko def programme bu yaatu. def suñu invité d'honneur monsieur Souleymane Ndiaye. mu ñëw gis suñu liggéey fii nii. waaw di ñaan yàlla rek yàlla defal ñu jàmm ba li nga xam ne ñu ngi koy séentu si Kër Massar yàlla defal ñu ko te fu ñu teg suñu bët incha allah rabbi duñ ko bàyyi ndax wax naa ko keroog may la 2027. si yàlla àndee ak yeneen tam bu tedd bi. Souleymane d'accord damay dem mu d'accord damay samp sama bëtt. waaw ndax instant yi loolu kese laa bëgg ndax vision boobu laa am te loolu laa am. Adama yeewee ko ngemb de. coalition bu dëgër bu ngemb ba pare tamit ñoom ñooy gouverner. Adama leader mooy homme confiance bu Macky Sall muy docteur Cheikh Tidiane Dièye kooku moom jëlee ko fi dina yomb. homme de confiance de Ousmane Sonko waaw. ba pare nekkoon candidat waaw docteur Cheikh Tidiane Dièye candidat la. kon daal mën nañ xalaat ni Modou Xaye 2027 mën na fi jëlee Adama Sarr. waaw léegi ku fi jëlee Moustapha Mbengue bi nga xam ne si gouvernement la nekkoon. waaw fii Sénégal dara jombul kenn. kon si sa taxawaay politique am nga base bu mën a daaneel Adama Sarr gëm ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. pour daaneel ko. daawaati géej am na foo xam ne suñu xel àggu woon foofu. daaw géej am na foo xam ne àgguñu foofu waaye yàlla dimbali nañu ñu fay àgg. Adama Sarr maire la moo la ëpp visibilité politique nag Modou Xaye. Adama Sarr ba ko gars yi di fal gars yi xamuñu ko. waaw gars yi yeewi lañ fal yeewi waaye xamuñu Adama Sarr ba léegi gars yi bu ñu gisee maire bi sax duñu xam kii mooy maire Kër Massar yoroon na fi mouvement Kër Massar debout de. waaye Kër Massar mouvement les jeunes volontaires ko ëppoon doole. bul fàtte Adama Sarr déedéet mouvement les jeunes volontaires ko ëpp doole ñaata nit ñooy taxaw fi ne ma Adama Sarr yaa ko fi ëpp doole boo sampo sa nit ñaata nit ñooy taxaw di ko wax. waaw Adama Sarr avant mi fal def na fi social de. ni mu fi defee social ñoom ñoo fi ak famille financement bu dëgër. mais ni mu fi defee social ni moom lañ fi defee ay social. kon amoon na taxawaay politique avant Yewwi Askan Wi di ko def. ban social bu dëgër la fi def bu nit ñi mën a téye seen loxo. kon def fi dara. ban social bu dëgër. Adama Sarr ba fi tooy ba léegi ba fi tooy ba léegi gisaguma dara lu mu defagum. gisaguma dara lu mu defagum man moom sama làmmiñ si kaw
fii laa def émission ñu may menacé may leen man boo leen ma menacé tamit du téye. non éclairage public moom lampadaire moo ci mën moom. waaw. koñ yëpp leer na sa koñ leer na. Allahu akbar. inondation bi moo fi jëloon kay. Allahu akbar. non alaay ngay tàggatoo alaay non foofu du ma tàggatoo ndax da nga dugg fii unité yu bëri goxu unité bi ñoom ñooy volonté wu jënd ay lampadaire goxu unité yi ñoom ñooy volonté wu unité 9 waa unité 9 ñoo volonté wu. unité 13 xam nga si dara yow def nga fi sa wàll si lampadaire yooyu. yaa ngi dégg nga dem. unité 12 quoi unité 12 waaw unité 12 kon ñoom laay bu jaabe yow xam nga si dara. yaa ngi dégg Daaru Misel am na parti boo xam ne waa Daaru Misel ñoo volonté wu. non nañu bàyyi loolu waaye du li ñuy gis ni Adama Sarr moo ko fa def de. tali pavé yi di projet Macky Sall la woon mooy ba Macky Sall ñëwee waxtaan ak Moustapha Mbengue. loolu la woon wërsëgam la quoi. waaye loolu la woon waaye du moom de du moom de waaye buñ koy publier gars yi dañ leen koy wax ne lii yéen defoo leen ko ndax defuñu fi dara. ndax amagul compétence bu defar lii. mais Amir mu ngi may signaler sax mais bëggoon naa dugg ndax leer nga budget Adama Sarr xam nga si li mu def ci wàllu éducation ci wàllu santé ci wàllu lampadaire balaa nga koy critiquer quoi. lampadaire def fi dara. na déggoo may la dafa ko fi dara man gisuguma man li mu def. dinañ jàppaat benn émission spéciale boo xamante ni dañuy ñëw man yor naa bilan Adama Sarr. waaw mu détail si ma xool ndax Modou Khaye budget bi nga xamante ni Adama Sarr def na ko ci bilanam bind livre bi mu defee 1 an maag yow ñu càmbar. Alaay Cissé man su ma neexee toog sama kër. waaw toog ak sama yoon da koy wax ne leen bind leen lii ak lii ak lii yokk loo xam ne sax def ma ko woon. su ma neexee def ko. su ma neexee def ko ne lii suñu programme la. yan kàddu ngay tàggatoo. xam ñun lii lañ def. waaye dafa ko fi dara. waaw ba tey léegi dinañ ñëw carrément. comme tey ñu ngi woon def na fi dara ñu ngi woon ci élection saa fii nii ñu am suñu stade. waaw ñu ñuy fubalee fii suñu nawet. stade commencé na Modou Khaye. stade municipal commencé na. na bàyyi ba pare. man bu paree ba jour ñu commencé fubal. bu boobaa mais dossier administratif rek nga ko baare woon te léegi bu boobaa léegi nga gis ko waaw léegi ñoom ñoo nekk si nguur bi waaw léegi nañ bàyyi état moom bu leen ko ci dóorati moom déedéet mi ngi defar état Kër Massar waaw nawetaan tamit ñu yokk seen situation inshallah waaw ba pare ñu muy teel a ñëw ñun loolu lañ soxla ndax daaw bi sax ñu jël coupe bi lim si dépensé rek lim si dépensé ak li mu jot rek non yow jéggi na dayoo quoi waaw baax na léegi yan kàddu ngay tàggatoo waaw gannaaw bu ma sante yàlla sant suñu borom bu tedd bi bu baax a baax sant sama waajur bu tedd bi soxna Jaar di ko ñaanal yàlla xaar ko àjjana bu baax ndax moom duma ko mës a fàtte sama biir xel duma ko mës a fàtte ndax su may nooy sax moom laay nooyee soxna Jaar Fall nekkoon sama xarit sama wóllëre sama homme de confiance waaw di nuyu Dudu Matar bu Seydina Mañoon bu Seydina Limaamu di xalifaam di ko ñaanal yàlla yokk ko xéewalam yokk ay martabaam di ñaanal sama yaay maam Kumando yi bu maam ay taseen bu maam Seydina Mañoon Seydina Limaamu di ñaanal sama papa bu baax yàlla defal ko gudd fan ak wér di ñaanal sama benn yaay soxna Ndey Mara sama xarit yaay la woon moo sama yaay mën naa ni samedi ak dimanche la woon bis doxul seen diggante di ko ñaanal bu baax moom tamit yàlla defal ko gudd fan ak wér di ñaan Paas Cissé bu baax yàlla defal ko gudd fan ak wér di ñaanal Souleymane Ndiaye yàlla yokk ay ndombal tànkam ba lim ñu bëgg si moom dugal ko bi pale yàlla def ko Souleymane Ndiaye daa joxe suukar ko waaw yàlla defal ko ndax suñu vision lenn kese la mooy kon li ma koy wax sama yéene lenn kese la fexe ba dugal la bi pale jour boobu sax na ma yàlla jël mu ne ma non loolu bu ko waxati nañu toog gouvernement ensemble di ñaanal yàlla defal ko jàmm ak xew di ko ñaanal waa parti bi yëpp di ñaanal sama benn kilifa naan ko Madi Touré président génération foot muy kilifa bu baax si man muy kilifa bu baax si man wax macha allah muy ku ma bëgg yërëm ma jàppale ma bu baax jàppale ma kon doomam ak kon rakam di ñaanal tamit Ablaye Dia directeur Sénégal sama papa jooju di ko ñaanal bu baax a baax di nuyu mention spéciale Mbaye Junior merci Modou Khaye non mention spéciale Mbaye Junior Diagne waaw Mbaye Diagne international waaw ñu ngi gis teranga bi mu defal magam bi xaritam Anta Diagne di ko ñaanal bu baax a baax di ñaanal suñu famille bi yëpp di ñaanal waa IMTV yàlla yokk seen martaba yokk seen télé bi nekk télé bu mag incha allah. merci jërëjëf. Modou Khaye Diagne lañ fiy dalaloon muy responsable SD2DA yoonu naataange bu Souleymane Ndiaye ñu doon def évaluation ci élection présidentielle yi ñu jógee taxawaayu Souleymane Ndiaye ak avenir am ak aussi moom tamit taxawaay fii ci Kër Massar Nord ak aussi avenir am wax na ay ambition
waaye nag ka mu joxañ baaraamu tuuba mi maire Adama Sarr dinañ ci ñëw lu gën a yaatu comme taxuñu woon jóg dinañ ci ñëw gën a yaatu mbir mi ñu koy encouragé bu baax a baax comme ni nga ko waxee suñu yaay yaa caara yàlla na ko yàlla yërëm tamit ñi fi des ci famille bi yàlla gën leen dëgëral gën leen taxaw kon lii la cercle des idées indi woon tey ñu indi woon Modou Khaye Diagne mu def développement boo xamante ni bu am solo la évaluer ak aussi xalaatam moo xalaat bu gën a am solo opposé wu nag taxul ngay saaga di xaste mais mën nga indi ci table bi pour mën a gën a jàppale ki nga xamante ni mooy président bu nekk du tee tamit nga garder li nga xamante ni moom mooy say principe ñu ngi gërëm Amir mi ñu àndaloon ci côté technique bi di gërëm mbokk IM Télé TV ne beneen numéro ak beneen invité rawatina émission cercle des idées